ñoo ko doon jàppale mooy yéen ñi toog nga xam ne fu ñu wootee ngeen wuyu si kon yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm ju baree bare ak tawféex yàlla na leen ko yàlla defal ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax yéen ñëpp jox nañ leen suñu loxoy xol buñ ko tegee ci loxoy soppe bi Maam Faatu defe naa ni ñëpp rek dinañ ci jot kon ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay nuyu Seyda Naabo ñu ngi koy seen mi ngi ne toog ci ginnaaw ñu ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax gis nañ fi waa rajo Dunia monsieur Logique ma nga nee toog ay takk ay veeram yu ñuul moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziara nuyu Souleymane mi nga xam ni macha allah bàyyi ay këram bàyyi itteem fu ñu jëm rek mu accompagner ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar Oustaz Makhtar Souare waa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sunu nijaay ñu ngi koy bàyyi xel di ko ziar bu baax a baax Oustaz Makhtar tomb waxtaan bii ñuy waxtaane Saïd Diallo ne nañ ko waxtaane muy asabru alal bala ku baax ki ñu ngi lay ziyaara